He's the king. You come give this people. Present ini? Wal ma ko. Satu bayi non di pe. Mudlo di pe satu bayi pe. Mas, ini udah lepas. Yang kita lakukan sama kita. Ganyan ngeen war fi ganyan war fi sangu ba set sañ sa lu rafet dem stade seetaan ko si yar ak teggin nun ngeen ko defee waa te gis nga c'est le premier c'est le premier janvier ndax mënul bàyyi yoonam moom c'est le premier janvier booy ñaan sa Cheikh Yérim bi mudu bala ko do mën a mbay ay waay kooku ana yaayam kooku ndaanaan la de ah benn kooku lañu mën a bëri. kuy benn waaw. day benn kooku manin bi lañu fekk ci manin bi. kooku dana am ñu ni ko am intellectuel ngay bëral intellectuel. moo tax mu dara neex. boo ko amee 14 ans la nekkoon centre Saxirat da jàng boxe. xanaa xam nga loolay combat li la ne. waaw Modou Boy Niang ndax li Modou di bëri la Boy Niang di bëri. mais dafa mën a xeex. lu la mën a wax. à l'âge de 14 ans la ko doon def di ko jàng. Boy Niang kan la mës a kaaw ci làmb. Boy Niang mais du mën a fi mbër ban lëngu ko. mësul kaaw ci mbër Modou am na 5 kaaw ci làmb. waaw. démb rek Ama Baldé dafa ñëw am na 5 kaaw. ma boole ci Ama muy 6. tey victoire bu bees dafa neex da ngay wax rek lu la neex. victoire bu bees ñun victoire bu bees bu am démb. yow Bamba yow topp xam nañ ko bu baax. non mais loo wax victoire bu bees yéen a ngi wax lu leen neex. Bamba. waaw dama leen waat. Bamba ki ñuy topp xam nañ ko.
wax yow looy wax lan la waxal fii rek waxal fii rek nëbbatu na foo jógee Gambie wala Sénégal sikkim nga def sa nga liisal sa karaw gi nii peñe mu liis foo jógee foo jógee Fatick ana foog na séeréer Fatick nga jógee ba fii ci laamu ñu ne nii wala da ngaa nekkoon fi Dakar ci Fatick loolu am na si bëri ba Fatick tey Modou Lo waaye kon le premier da nga ñëwaat Insyaallah. kon kontaan nga de ana waa Jaxaw Siin ana waa di wax ni kàddu yi foofu lañ koy yemale di ñaan yàlla rek combat bi nga xam ni moo ci def yàlla may ñu ci ndam seet buy foofu moom bu ñu ñëw incha allah dina gën a yaatu. macha allah yaakaar naa waa xalifa bi moom rëcc na loolu xale principal bi macha allah yàlla ko yoroon sama waay déedéet fii la toog rek man maa tax comme wala ñu jox ko ñaan bi nga xamante ni bii mooy secrétaire général xamante ni bii tey dëgg yàlla am na ay kàddu yoo xam ne waxtaane la yi nga xamante ni bii wax dëgg yàlla di gestoo ci gën leen ñu may leen doole tuuti maa ngi gërëm leen ñu mel ne Aliou Sarr moom la ñu def kàddu gi Modou Lo doon na saafante ak waa Xarañ Family Gambia ak waa génération Xarañ kooku ngeen seen mu toog mooy président Modou Sarr kooku toog ci wetam mooy Libaas Sa Touba mu ngi fi Oustaz Tafa la ñu noonu Aliou Sarr ak ñoom naa ni ñoom Jeefay ñoom lan la ku ñàkk jëriñ ma ànd ak moom ci carrière ba mu doon waa déjà te musuma def lu ma yàlla ñëw ay dogalam tey man bu ma taxul Modou moom tey laa war a taxaw ndax Modou moo ko liggéey moom moo taxaw taxaw ko fi am ndax nekk mu woon sama benn bopp moom laa nekkaloon ma def ma léppam ni ma doon taxawoo yaakaar naa ne wala laa ne toog ko boppam ni kon tey moom dama koy ñaanal yàlla li mu bëgg àdduna ko dan na ko yàlla defal barke si li mu war a def rek lañ def te wallahi laa ñu kii lu mu def ci moom lañ koy xew te bis bi daf ñu jaraloon lu ne suñu àdduna ndax moom Modou koy parce que moom moo ñu ko ci xolam bu rafet ci yéene parce que keroog maa ngi koy wax mi ngi nii toog mu ko fenal dafa taxaw di ma xool ba mu yàgg entraînement mu di ma xool ba mu yàgg mu teg ma loxo ne ma gis naa sonn nga trop ci làmb ji mais dalal na sa xel barke alxuraan yow laay tuddee victoire bi ma ko waxee sama keroog laa gëm ne ak métti dañuy dem jëlee ko ñëw incha allah di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ni tey yéen a ngi bàyyi seen nit yëpp bàyyi seen liggéey bàyyi seen yëpp ñëw ngir jëm ji tànk yi ngeen dox ñëw fi ngeen ko yàlla fay dafa leen ko aw yiw ñi ngeen ñaanal te ñu bàyyi ko yal na yàlla nangu ñaan gi di ñaanal ñëpp sama xol dafa sekk président bi dégg naa li wax vice président bi secrétaire bi ñëpp dégg naa seen i kàddu man maa leen amee la cant man maa leen amee gërëm man waru leen maa sant man li ma war a def laay def yéen lañu war a sant yàlla yéen ñu jógee ak dëkk ñëw ngir ñun amuñu seen fay yàlla na leen yàlla fay fay ak seen ginnaaw sant naa bu baax jërë ngeen jëf besoin ñoom ñu taxaw ci def ci seen i moyens génération bi tamit pour yi ak événement yu am dañuy jël seen i moyens yàlla xam ni seen moyen bopp lay doon ñoom ñu dajale seen i lu mu war a di waxee seen i taxaare seen i ñu am jël jàppale ci liñ ci war a jàpp ba tax na daal awuma seen fay comme ni ko waxee ñëpp mënu ma leen li suñu moyen bi nekk jeex ñu fi nekk bari na mais daal yàlla moom fay yal na yàlla yokk taxawu gis nañ taxawaay yi bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla yokk taxawu ñu encore assistance bi yëpp ñu leen daal fii ci centre bi bii luñ fële tey c'est la defe naa deuxième fois xaw ma troisième fois waaye ñu ñëw ba tax na lépp rafet na te ñaaraat incha allah yàlla yóbbuwaat leen ci jàmm jàmm yi xam ngeen dem fekk fa jàmm waaye waa génération di leen ñaanal yàlla ñoom taxawu leen
Cheikh Diaw mënuma bàyyi trop parce que foo xam ne mais chaque fois su ñëw entraînement day déplacé wu ñëw guddi lu ngeen soxla lépp lu soxla fii tamit wax dëgg yàlla dara manqué wul lu kii nañu lu jënd vraiment sonn na ci trop tax na yàlla yokk taxawu kontaan nañ daal waaw vraiment yàlla macha allah saas way ay sa moo way borom Gambia borom taw yi neex yi saa ñu demee foofu vraiment moo ñu taxawu xam nga dara du manqué vraiment nuyu suñu saas Pape Fall di wax rek famille bi daal famille bu doy waar parce que dañ daan def sax ci groupe yi maanaam dem ay dars ay waxtaan yi nga xam ne ci diine la xam nga di soññal xale yi seen diine bu baax oustaz Papa nii ba tax na moom it dañ koy sant bu baax a baax bu ci amul woon bu amul woon ci fàttali club bi moo ngi doon daal cee ñàkk vraiment am sama mooy loolu ñaar dana xare combat bi mu jëm ngeen ñaar ko yéen ñëpp yàlla may ko ci ndam ñu wax rek tey xatoon na ci moom la 19 lay bëri dimanche bi di ñëw bu ci topp la moom la ñu bàyyi itam yëpp am ñëw en direct fan ñaar yëpp ngeen ñaar ko incha allah yàlla may ko ndam grâce muy ci combat bi vraiment waaye Aliou waaye Assane waaw moo soxla ci nit ma ne ko muy si muy nu mu tuddati yow sénateur de contrat xam boo gëstoo gis ko di ko ñaan moom rek amoon yëg ci yàggul doomam bi gën a gërëm ko sàmm jamono Aliou Sarr vraiment gars yi gën a am seen fay moo tax wax dëgg yàlla xam naa ko daal yëg naa ko di jàppale Seydou Laye ci sa waajal Seydou moo xew rek di leen toggal di leen jàppal di leen xam nga toppatoo comme ni ñu leen war a toppatooyee te xëy na tamit bu ñu defaloon loolu mu gën a métti parce que jógee dëkk dafa métti mais nag dañuy fay naar bi xorom rek parce que ñun ñii muy jógee fii dem Gambie waa génération waa xarit famille loolu la ñuy def suñu yoonu Gambie rek du yàggul dara ba ñu ñuy dem signature moo ñu yóbbu woon mën nañu ni tey ñun ñu yóbbu ñoo war a yor suñu responsabilité wax dëgg yàlla mais ñoom li fa nekk yëpp muy engrais ndëkk yi ñoom xarit famille ñoo ko géré ndax li may wax chaque fois rek lii du parti la famille la li ma ci gën a neex mooy dañuy def ay actions yi nga xam ne amaana sax man du ma ko yëg muy bànneex am nañ ci famille Kër wala Dakar su ma fi nekkul ñoom dañuy jug dagg seen idée jël seen i moyens dem taxaw sama tour la ñu yóbbu foofu ba tax na xam nga loolu vraiment man aw ma seen fay yàlla mi am fay rek laa di bàyyi yàlla mi am fay yàlla leen yàlla fay. li may wax chaque fois dama leen xool ñeewoon tey parce que ay responsable ñoo fi nekk tey ñoom ñu naan kaa fay ay responsable lañu am mooy yor ay responsabilités yu mag mais bu jóg jotee ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen liggéey ñëw taxawu ba tax na encore une fois damay ñaan yàlla mi am fay yàlla leen yàlla fay yàlla taxawu leen sàmm njaboot yi ba yéen ñi am ñëpp suñu biir yàlla kattan ñu mën koo mottali vraiment suñuy woy dawlu jiitu ñu doon ay Aliou Thiaw ay Marème Gam maa yónni ñëwul nit yàlla parce que tey dama doon bañ waa 24 ñëpp ñëw ñu yaakaar ne moom fépp mu amee fii dafa dee dafa pour mu génn problème la moo tax tey respect moo tax tey ma ñëw toog naa nga kàllu
ku ne xam na fan fu ma ko féetee ak nu mu demee kër si mu sar ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi